da nga bëgg a jàng informatique mais xamoo fan ngay commencer wala nga nekk débutant total bëggoon si lancer wu jàppal ni vidéo bi pour yow la. tey dinañ leen wax nan ngeen di def ba mën a choisir seen voie si informatique bi, yan domaine ngeen war a choisir, domaine bu nekk nan ngay def ba àgg fa ak yan ngeen war a jàng, lan ngeen si war a xam ak demande marché beeg yooyu noonu quoi. Voilà, du coup fii déjà dama leen expliquer lan moo tax déjà ngeen war a jàng informatique wala ñu bëri war a jàng informatique. Parce que non seulement actuellement informatique dafa nekk loo xamante ni daanaka mi ngi fépp en ce moment si àdduna bi, presque tout tourne autour du numérique quoi, soit directement ou indirectement. Chaque entreprise, service boo leen gis, école, tout lépp am na ay branches numérique, lépp informatique bi moo nekk si ginnaaw, moom mooy doxal yépp, moom mooy connecté nit ñi. Le fait que ngay toog sa kër di wax ak ñi nekk si yeneen dëkk ak tout ça, loolu lépp informatique moo koy orchestré quoi. Et ak essor intelligence artificielle bii nii demande bi daa gën a yokk, et aussi tamit day gën a faciliter apprentissage beeg yooyu, rendre aussi tamit les domaines un peu plus accessibles. Ce qui fait que informatique en ce moment dafa nekk un domaine d'avenir. Donc soo ko jàngee en aucun cas du mës a nekk pertement si yow, parce que informatique da nga bëri ay possibilités. Maanaam mën nga liggéey pour entreprise, mën nga créer say projet bopp, mën nga nekk freelance, mën nga nekk lu bëri quoi. Donc nga jàng ko tey amul benn pertement, même suñ la soo liggéeyul si benn entreprise wala dara di nga si mën a génn soo xamee fi ngay jaar. Voilà, déjà fi may commencer mooy li ñuy wax souvent naan que intelligence artificielle bi day remplacer informatique ak genre yooyu noonu. En fait IA moom du remplacer forcément informatique bi, mais li muy gën a remplacer mooy tâches yi nga xamante ni daa répétitive. Maanaam moom day simplifier, day automatiser ay tâches quoi. Lépp loo xamante day jël temps wala loo xamante ni pour mu def ko day xaw a compliqué wala à chaque fois da koy répéter et tout, loolu intelligence artificielle bi mën na ko remplacer. En même temps aussi tamit peut-être mën na am ay domaines yu mën a toucher tuuti, comme par exemple développement web wala mobile wala yeneen yi. Intelligence artificielle des fois mën na créer ay sites, ay applications et tout, mais souvent partie visuelle bi lay gën a taxawee que li si ginnaaw quoi. Souvent côté logique bi ak backend beeg sécurité beeg lu si ëpp IA bi des fois da si am ay jafe-jafe quoi. Et en ce moment informatique dafa am ay parties wala ay domaines yoo xam ne dafa très complexe au point que IA seul mënu ko gérer quoi. Voilà, du coup fii nii comme ni ñu ko waxee, ce que l'IA augmente. Bon fii nii IA danañ ne intelligence artificielle bi dina mën a augmenter si genre liggéey yii nii, parce que en fait puisque intelligence artificielle li muy gën di émerger et tout, déjà ay problème de cybersécurité, ma affaire protection données yeeg yooyu tout ça day gën a ñëw quoi. Ce qui veut dire que loolu noonu day demander maanaam demande en cybersécurité côté boobu tamit mën na gën a yokk pour mën a protéger données yeeg genre noonu ak interaction avec l'intelligence artificielle et tout. Après aussi data engineer mooy ingénieur de données, mooy maanaam ñi nga xamante ne dañuy spécialisé say affaire données, analyse données tout ça. Voilà, loolu aussi c'est normal parce que intelligence artificielle moom ay quantité massive de données lay utiliser si ginnaaw pour mën a former wala pour mën a fournir ay ressources ak tout ça quoi. Après pour le cloud aussi c'est normal parce que IA pour mën a tourner da ngay soxla benn infrastructure cloud au niveau pour mën a gérer fonctionnement bi sans problème ak genre yooyu noonu quoi. Voilà, ainsi que architecte logiciel pour définir par exemple comment les composants fonctionnent, la logique qui est derrière, la manière de penser et tout ça quoi. Voilà, loolu moo nekkoon benn bref introduction d'abord sur si l'IA va remplacer les domaines de l'informatique ou pas, même si dina si am benn impact mais pas complètement. Et aussi tamit ce qu'il faut savoir ou bien pourquoi apprendre l'informatique quoi. Maintenant fii dañuy commencer ak les différents domaines de l'informatique. Bon les domaines yi gën a nekk tendance quoi. Bon am na yeneen domaines nag mais juste fii quelques lañ ci sélectionné. Déjà am na li ñu naan software engineering, mooy comme par exemple mooy ingénieur logiciel ñi nga xamante dañuy concevoir ay logiciels yooyu noonu. Am na li ñu naan aussi développement web, mooy comme création ay interface, ay site internet et tout. Am na développement mobile, mooy créer application mobile si téléphone Android wala iOS pour iPhone. Data analyst ou data science mooy analyse de données ou bien science de données quoi, pour tout ce qui est analyse des données statistiques, ces genres de choses. Après il y a la cybersécurité, bon tout ce qui est protection des données et tout. Après aussi il y a les réseaux informatiques quoi, ce qui est connecte les infrastructures, tout ça quoi. Du coup bon prochain slide dañ xool bu si nekk en détail. Voilà, du coup fii dañuy commencer ak biñ naan programmation ou bien software. Bi mooy lan, bi mooy ingénieur logiciel ou bien développement logiciel. Développement logiciel foofu lan mooy say mission comme ni nga ko gisee ni ñu ko waxee mooy créer ay logiciel,
créer ay système ay application complexe soit ay logiciel de bureau soit ay logiciel yoo xamante ni day mën a permettre entreprise bi di mën a gérer ay activités am ay services am di mën a automatiser certaines tâches lépp li nga xamante ni daal day permettre entreprise bi di mën a faciliter yenn choses yi wala mën kaa automatiser wala di ko gérer comme ay logiciel de gestion ay logiciel de gestion comptable ou bien ay logiciel de gestion scolaire wala ce genre de choses quoi ay logiciel pour gestion commerce tout ça ak yeneen façon logiciel yoo xamante ni ñoom da nga koy développer ak ay systèmes yu robuste ou bien ak ay langage avancé quoi foofu moom avantage yi mooy que ni bon salaire yi par exemple des fois li ñu ci am salaire moom mooy xaw a gën a mooy gën a élevé en plus demande bi dafa nekk presque ñëpp a koy soxla quoi ñëpp ay soxla affaire logiciel yeeg yooyu noonu mën nañ ni presque àdduna bi yëpp amul benn pays wala benn genre zone boo xam ne dañ la naan non fii soxlawuñ ay logiciel wala ay ce genre de choses quoi après c'est évolutif c'est-à-dire mooy day changer constamment à chaque fois day évoluer à chaque fois il y a de nouvelles choses qui viennent et tout quoi maintenant yan outils la ñuy utiliser pour def développement logiciel souvent ay C la ñuy utiliser C++, Java, Go, Rust wala Python aussi pour automatiser certaines tâches après Java wala C++ pour gérer bon C++ pour tout ce qui est interaction pour mën a gérer la mémoire de façon fine et tout après aussi Java, Go, Rust ce sont les langages de programmation yoo xamante ni fii moom lañ utiliser souvent pour développer ay logiciel quoi même si la plupart des cas ay Java C C++ Go Rust ngeen di gën a gis que Python quoi voilà léegi lii pour ñaan la maanaam képp koo xamante ni maanaam yow da nga bëgg di résoudre ay problèmes complexes maanaam di jéem comme par exemple entreprise bi am benn jafe-jafe wala entreprise bi bëgg a def bëgg a def benn affaire mais daf si am ay jafe-jafe pour mën ko def ak yooyu noonu dans ce cas mën nañ ni que programmation logicielle c'est pour toi parce que fii day demande benn logique avancée en algorithme des connaissances et tout parfois sax mën na laal tuuti logique ou bien mathématique quoi loolu moom mooy affaire programmation ak logiciel yooyu noonu après am nañ développement web mooy ban mooy création de site internet ay plateforme comme suñ plateforme de formation bi ay tableau de bord comme pour afficher ay données genre yooyu noonu voilà c'est nekkul lu compliqué nekkul avancé comme ay sites yi ngeen di gis parfois ay sites yu simple wala ay site école wala yeneen ak yeneen wala ay plateforme en ligne yi ngeen di recherche biir Google loolu noonu moom mooy affaire développement web quoi léegi moom mooy lan mooy avantage yi déjà entrée c'est accessible mooy maanaam dafa neex a jàng maanaam jàng bi déjà bon jëlul temps en plus c'est très rapide quoi voilà et aussi c'est idéal pour les freelances mooy maanaam facilement mën ngaa commencer proposer say propres services comme ay service création site internet tout ça di ko proposer nit ñi ak entreprise yeeg yooyu noonu voilà moom lañ wax fi très demandé par PME par les petites et moyennes entreprises en même temps par les startups quoi parce que souvent la plupart des entreprises dañuy soxla ay site internet wala genre yooyu noonu pour seen image ay site landing page pour montrer par exemple seen ay service seen ay blog seen ay travail ak genre yooyu noonu quoi léegi fii yan outils la ñuy gën a utiliser fii nii lu si ëpp déjà bon par les bases HTML CSS ensuite JavaScript lii nii moom mooy fondamentaux yi moom mooy base yi une fois que nga am ay notion solide si yi ba pare après mën nga choisir sa benn framework par exemple soit React wala Next wala Vue wala après au fil du temps bu fekkee da ngaa bëgg spécialiser complètement si développement front dans ce cas mën ngaa presque jàng yu si bëri quoi comme React ak Next wala React ak Vue et cetera quoi Vue.js maintenant lii pour kan la développement web bu fekkee ni da nga bëgg lancer ay projet vite fait ba pare bëgg am résultat bi exact bëgg gaaw a gis résultat parce que par rapport ak programmation souvent si console bi ngay nekk ay ligne de commande ak bon si console bi ngay nekk ak tout ça résultat yi sa éditeur nga koy gis du coup fii nii développement web bii nii moom c'est immédiat maanaam da ngay commencer créer rek di gis résultat yi si navigateur bi di gis site bi di affiché woo yooyu noonu quoi donc bu fekkee ni yow da ngaa bëgg ay di gis résultat bi ni visuellement tout ça ba pare bëgg a lancer ay projet rapidement vite fait ou bien proposer ay services rapidement mën nañu développement web bi moom moo lay gën a arranger voilà alors voilà léegi fii am nañ développement mobile ak réseau informatique développement mobile déjà développement mobile moom mooy lépp luy affaire création de ay création application mobile comme application Android seen téléphone application yi ngeen utiliser comme ay WhatsApp genre yooyu noonu wala aussi iOS mooy ay application yi nga xamante ni pour ay iPhone la quoi léegi fii nii moom mooy lan mooy kii bi lan mooy avantage mooy déjà
concurrence bi bëriwul non par rapport ak web, parce que développement web moom moo gën a facile, moom moo gën a accessible et tout quoi, moom moo gën a neex a jàng. Du coup développement mobile moom moo xaw a gën a poussé, parce que voilà, mettre en place ay application mobile yu tourner normal si téléphone beeg genre yooyu noonu moom mooy xaw a un peu compliqué par rapport ak ay créer site genre yooyu noonu quoi. Du coup foofu noonu concurrence bi bëriwul. Après aussi explosion du marché mondial mooy demande bi dafa élevé aussi, c'est vrai, parce que souvent ou bien jamono yi léegi dañuy gis souvent ay projet ay nit ñi di lancer ay projet ay application mobile, comme ay application commerce wala ay application pour gérer ay chauffeur wala ay ce genre de choses quoi. Donc demande application mobile bi dafa yokk ins bi nii. Et aussi concurrence bi bëriwul. Léegi fii yan outils yi ngay utiliser, soit ay Flutter wala React Native, pour bu fekkee ni par exemple bon ñoom ñoo gën a neex a jàng, ñoom ñoo gën a facile, ñoom ñoo gën a gaaw aussi tamit pour créer vite fait application mobile ak genre yooyu noonu quoi. Après am na aussi Swift ak Kotlin souvent dañ koy utiliser pour développer ay application Android, Swift pour ay application iOS la quoi. Mais ñaar ñii nii ñoom multiplateforme la, c'est-à-dire day développer application mobile ak Android à la fois quoi, ñaar yii nii. Voilà, léegi lii pour ñan la, mooy pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg ay domaines yoo xamante ne daal rentable, ba pare dañoo bëgg ay expérience utilisateur yu fluide. Expérience utilisateur yu fluide mooy lan, mooy par exemple xam nga bu fekkee téléphone, bu fekkee site web la lépp si navigateur bi lay tourner, des fois affaire bi site bi mën na bañ a mën na optimiser mais day am tuuti luy des quoi, mën nga sentir ne que am na lu des, wala ni mu war a mel correctement du ko mel par rapport ak su installé woo si téléphone quoi. Par contre bu fekkee application mobile c'est toujours fluide, c'est plus léger parfois, aussi c'est plus optimisé parce que déjà c'est proche de la système d'exploitation du système d'exploitation Android ou bien iOS. En plus comme ni nga ko waxee tamit dafa nekk domaine boo xamante ni maanaam daa rentable quoi. Déjà soo comparé ay prix création site ak création application mobile, souvent créer application mobile moom mooy gën a cher quoi, prix beeg yooyu noonu. Voilà, du coup moo tax ñu ne fii moom moo gën a rentable. Du coup mooy ni ñu ko waxee pour résumer, bu fekkee yow da nga bëgg ay expérience utilisateur fluide wala ngay recherche ay domaines yoo xam dafa rentable, tout ça, développement mobile bi aussi mën na nekk choix quoi. Léegi après am nañ réseau informatique. Réseau informatique foofu say mission mooy installer, configurer ak tamit di sécuriser ay serveur, ay cloud, tout ça. Mooy maanaam comme connecter ay ordinateur, fexe ba ay ordinateur di discuter, di échanger, fexe ba kii maanaam ngay mën di envoyer ay données point A vers point B, tout ça, gérer connexion bi entre des différents réseaux comme les routeurs, les wifi, ce genre de choses quoi, ay serveurs ak yooyu noonu. Fii nii loolu moom mooy rôle personne bi nga xam daa nekk dans le domaine des réseaux informatiques. Après fii lan mooy avantage yi mooy que ni déjà métier bi daa nekk métier boo xam ne c'est concret par rapport ak ay site ay application. Au lieu ngay nekk sa ginnaaw ordinateur di coder tout ça, parfois réseau dafa nekk lu physique quoi, maanaam da ngay nekk en interaction constante avec les outils que tu utilises, tout ça quoi, comme physiquement nii ni ngay téye comme par exemple manipuler câble yi, ordinateur yi ak serveur yi tout ça quoi, physiquement. Donc moom moo gën a concret. Après aussi mënul ñàkk parce que actuellement nii lépp informatique bi lim am doole réseau moo koy doxal quoi, parce que réseau bi moom mooy connecté nit ñi, mooy connecté ki nekk France ak ki nekk Sénégal, tout ça moom moo koy def quoi. Après am nañ aussi bon propulsé par l'explosion du cloud et du télétravail. Waaw, parce que cloud en fait cloud comme ni ñu ko waxee mooy tout ce qui est moom mooy tourner actuellement aussi, moom mooy tamit këru informatique en ce moment. Derrière réseau aussi tamit y a le cloud, parce que cloud foofu la données di stocké wu, foofu la données di hébergé wu, foofu la IA yi di tourné wu, foofu la application yi di tourné wu et tout. Donc bu fekkee ne loolu solidul derrière rek, déjà application yi wala IA yeeg yooyu duñ mën a tourner correctement quoi. Et puisque demande actuellement IA yi maam dañoo commencé émerger tout ça, tu vois de plus en plus des nouveaux outils IA et tout, seen ressources li ñuy consommer day gën a bëri, dañuy gën a consommer ay ressources mémoire et tout, beaucoup de choses. Et tout ça parfois da ngay soxla ay ingénieur cloud wala ay ingénieur en réseau yu mën a gérer tout ça derrière quoi. Moo tax fii nii ñu daal di wax ni que propulsé par l'explosion du cloud et du télétravail. Après fii bon, pour les outils il y a les TCP/IP, bon il y a aussi les outils Cisco, Linux, bon pour gérer pour manipuler ou bien administrer des serveurs, tout ça avec les lignes de commande. Après aussi il y a le cloud AWS, Azure ou bien Google Cloud Platform quoi.
pour lépp luy affaire cloud, gérer ay application, déployer application, surveiller ay application, tout ça quoi. léegi lii pour kan la lii bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a xam affaire yi maanaam comme nan la connecté maanaam nan la monde bi connecté woo par exemple, wala yow da nga bëgg loo xamante ne c'est 100% pratique sans ngay tout le temps nekk sa ginnaaw ordinateur di coder tout ça, boobaa mën nañ ni réseau informatique pour yow la quoi. alors fii am nañ cybersécurité ak data analyst ou bien science de données quoi. cybersécurité moom moom mooy tout ce qui est protection des systèmes, maanaam ñoom ñooy protéger système yi, protéger application yeeg données yeeg yooyu noonu. comme par exemple nit ñi information utilisateurs yi tout ça da ngay soxla parfois ay ingénieurs ou bien des personnes experts en cybersécurité yu mën a protéger données pour mën a garantir que données par exemple peut-être kenn du leen mën a pirater, wala même fekkoon par exemple dafa am données yoo xam daa fuité tout ça duñ ko mën a utiliser wala genre yooyu noonu quoi. donc cybersécurité mooy tout ce qui est protection des données, des applications et tout, contre par exemple les personnes qui sont malveillantes, ñi nga xam ne dañu lay jéem a hacker, jéem a pirater ce système ak genre yooyu noonu quoi. fii la mooy avantage am mooy déjà dafa nekk domaine boo xam si yi ñu fi wax presque yi ñi nga xam ne ñoo gën a ëpp demande si la bokk, parce que aussi comme li ma leen wax affaire IA yeeg genre yooyu noonu, IA li muy gën di avancer tout le temps risques yi ak failles de sécurité parfois c'est dañuy gën di visible wala dañuy gën di yokk quoi. donc da ngay soxla ay personnes en cybersécurité pour mën a gérer protection données yi et tout. en même temps aussi pour les applications et sites web, à chaque fois tu vois de plus en plus d'applications et de sites web et tout ça bu fekkee ni amul ay ingénieurs ou bien ay experts en cybersécurité daanaka du stable quoi. après aussi salaire bi c'est très élevé aussi par rapport ak comme ay domaine développement web tout ça, et tamit presque mën nañ amul risque remplacement pour IA remplacer ko quoi cybersécurité, parce que c'est très technique et c'est très complexe quoi, beaucoup la exactement comme ay web wala mobile parfois quoi. du coup c'est un peu plus compliqué et tout. après fa outils yi nga utiliser am na ay Linux am na aussi ay Kali Linux tout ça, ay outils yoo xamante ni dina la mën a permettre parfois nga def ay tests d'introduction, ces genre de choses, scanner ay port wala scanner application, ces genre de choses quoi. voilà am na bon le pentesting, des outils comme c'est pas pentest et tout. fii nii lii nii moom mooy outils yi nga utiliser pour mën a def cybersécurité. bon après des fois am na ay côté programmation, am na ay yeneen choses quoi, day laaj tamit parfois ay connaissances en réseau et tout. loolu lépp maa mun see ñàkk quoi, day laaj ay connaissances en réseau, en programmation, parfois aussi en algorithme et aussi bon parfois aussi en web quoi, mais ça dépend exactement yow si ban côté ngay nekkee. lii pour la pour ñi nga xam dañoo bëgg di comprendre les failles, des failles comme si application yi, comprendre failles ñi nga xam dañoo bëgg enquête yi, def ay enquêtes si application yeeg site web yeeg yooyu noonu, wala sécuriser l'avenir quoi maanaam. parce que actuellement puisque le numérique li muy gën di avancer da ngay gën di soxla ay ingénieurs en cybersécurité pour mën a sécuriser tout quoi. après am nañ data analyst ou data science, lii moom mooy lan mooy analyse les données pour guider les décisions des entreprises. par exemple maanaam entreprise yi souvent dañuy collecter ay données, supposons bon benn boulanger souvent day xam par exemple day collecte mën na am ay données comme nit ñi yan heure dañuy gën a jënd si mburu, yan façon produit mooy gën a dox, yan façon ingrédient la gars yi gën a soxla et tout, yan façon mburu, tout ça ay données yoo xam ne par exemple mën nga koy collecter et tout quoi, xool yan produit wala yan mburu, yan façon mburu ñëpp ay vente et tout quoi. après yooyu yëpp ay données la, donc après foog nga analyser données yi, traiter ko, nettoyer ko, représenter ko pour mën a jël ay décision, mën a xam nit ñi lan mooy gën a dox wala lan moo nar a gën a dox, ban moo ëpp ay chance pour mu dox et tout quoi. pour tout ce qui est statistique, ces genre de choses quoi, comme loolu foofu noonu moom mooy avantage yi mooy comme li ñuy wax nee na les entreprises veulent comprendre leurs données, pas juste les générer, parce que en fait amul benn sens ngay collecter ay données bu fekkee ni derrière mënoo see tirer ay conclusions, mënoo ko analyser, mënoo ko comprendre quoi. du coup loolu benn avantage la déjà si avantage yi, parce que entreprise yi li ñu gën di dem day données yi day gën di bëri, ay données yi dañuy soxla souvent ay personnes yu mën a analyser données yi, wax leen lan données yi lan lay wax exactement, yan conclusion lañ fi war a jël ak lan lañ fi war a comprendre. voilà léegi pour les outils, bon y a le Python, bon langage Python puisque dafa nekk langage bu simple pour faire statistique, les outils mathématiques et tout. y a le SQL, y a le Power BI,
ou bien Power BI. Il y a aussi les tableaux, bon c'est pas les tableaux Excel, ce genre de choses quoi. léegi lii pour ñan la, pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg ay chiffres wala ñoo xam dañoo bëgg ay mathématiques wala analyser ces genre de choses wala ay affaire domaine business management ces genre de choses quoi. Dans ce cas mën nañu science de données bii ni mën na nekk pour yow. Voilà léegi moom moo nekkoon les 6 domaines de l'informatique. Bon 6 domaines yi choisir pour comprendre ko ak bu nekk lan lay laaj tout ça quoi. Voilà du coup voilà pour résumer domaine yi la woon développement web logiciel, développement mobile, sciences de données, cybersécurité, réseau informatique. Voilà yëpp explorer nañ ko du moins. Maintenant fii lii benn comparaison rapide entre domaines. Nature des rendus, bon bu fekkee di développement logiciel ngay def rendu bi c'est très technique quoi. Parfois c'est pas forcément visuel, parfois li ngay développer derrière c'est ginnaaw c'est des choses qui sont techniques quoi, pas trop visuel comme par rapport ak ay site internet wala application nga xamante da ngay def rek di gis ay li ngay def tout ça am ay résultats visuels. Développement logiciel parfois c'est très technique parce que ay logique back-end la ce genre de choses quoi. te loolu yëpp lu si ëpp si console bi ngay manipuler wala ngay gis résultats yeeg yenn genre de choses quoi. léegi après bon développement web et mobile, bon les natures ça c'est visuel 100% visuel parce que da ngay gis li ngay def en temps réel et tout. Après pour les réseaux informatiques c'est très technique et aussi dafa nekk lu physique quoi, c'est très technique maanaam nekkul ay da ngay ñëw rek comme di gis ay site ay application, mais da ngay manipuler ay serveur def ay configuration brancher ay câbles ce genre de choses quoi. Après cybersécurité foofu day demander logique parce que pour nga comprendre dara, pour nga mën a protéger dara foo nga xam loolu lu muy doxee ci ginnaaw et tout quoi. Donc foofu day demander logique bu bëri. Après pour l'analyse de données foofu mën nañu ça demande aussi bon benn genre maa li ngay rendre par exemple day nekk ay données yoo xamante ni li ngay rendre pas forcément ay données mais genre ay conclusions ay résultats ngay joxe loo xamante ni nit su ko liiree mën na xam données yi lan lañ wax, entreprise bi lan la war a def, lan moom marché wul ak nan lañu mën a anticiper l'avenir tout ça quoi. léegi pour les apprentissages programmation logicielle, bon jàng ko xaw na gudd ba pare mais c'est rentable quand même. bu fekkee ni création site web c'est très rentable, jàng créer site moom actuellement je pense moom moo gën a facile ci domaine yi et tout et c'est rapide aussi. Maintenant pour application mobile demande bi jàng ko bon mën na xaw a gën a yàgg tuuti par rapport ak développement web, mais aussi c'est rentable comme nañ ko gisee woon. Après pour réseau apprentissage bi mën nañ ni bon c'est pas trop long ni rapide aussi quoi, mën nañ juste c'est juste dans la moyenne quoi. Après cybersécurité aussi oui moom c'est long parce que li muy laaj daa bëri et tout, day laaj déjà ay quelques notions en programmation web ce genre de choses. Après am na bon l'analyse de données moom it jàng ko c'est rapide quoi, nekkul lu compliqué et tout. Il demande juste comme par exemple nga am ay des notions de base en statistique, Python, SQL, ce genre de choses, Excel et tout. Et parfois voilà du coup ça va aller plus vite quoi. Maintenant pour les écosystèmes idéal maanaam si ay yan ngay mën a liggéey tout ça, maanaam yan moo si gën a idéal. bu fekkee ay programmation logiciel et tout la plupart des cas c'est ay entreprise ngay liggéey. bu fekkee ay site web la bon pas forcément entreprise mais am nga possibilité di proposer ay services di créer nit ñi say application wala voilà comme loolu daal voilà di créer nit ñi say site say ay propose ay site internet wala ngay créer say propre site internet say propre projet et tout quoi. Application mobile aussi c'est pareil comme le web. Après bon pour tout ce qui est serveur, réseau informatique et cybersécurité foofu aussi dans la plupart des cas c'est entreprise ngay liggéey parce que dafa nekk ay domaines yu très technique ay domaines yu avancé yoo xamante ni c'est pas facilement nii nga ñëw nii rek proposer say ay services nii si mbedd bi nii wala juste comme ça quoi. Après bon analytique ça dépend, analytique moom day varié wu quoi. mën na nekk freelance déjà, mën na nekk entreprise, mën na nekk lu bëri quoi bu fekk affaire analyse de données yooyu noonu. Voilà léegi fii bon fii lan la ñu am fii bon pour fii nii exactement mooy nan ngay choisir exactement sa domaine, choix du domaine. fii nii pour nga choisir sa domaine mooy déjà lan nga bëgg a def exactement. bu fekkee da nga bëgg di analyser tout ça mën nañ analyse de données la. bu fekkee da ngaa bëgg di ay sécuriser def ay sécurité di jéem comprendre ay failles tout ça mën nañ yow mën ngaa def cybersécurité. bu fekkee da ngaa bëgg a connecter comme connecter ay nit wala connecter ay ordinateurs ce genre de choses, voir comment ça fonctionne, comment les choses communiquent et tout, foofu mën nañ ni peut-être réseau moom moo la gën a
moom moo lay gën a baax si yow quoi moom moo lay gën a correspondre. Après créer maanaam bu fekkee ni yow da nga bëgg di créer di am ay résultats par exemple di créer nit yi loo xam ne nit ñi dañ koy utiliser nii di koy gis parce que fekkee ay cybersécurité la wala analyse de données wala réseau la plupart des cas bon ay configuration ngay def ay protection ces genre de choses ay analyse ko nekkul loo xam da ngay ñëw di créer ay trucs genre yooyu noonu di ko créer fii soit ñaari cas moo am soit dañuy am rend bu fekkee ni yow da nga bëgg a créer affaire yu technique tout ça yu avancé foofu mën nañ ni yow ay développement logiciel moom moo lay gën a arrangé bu fekkee da nga bëgg di créer ay trucs visuels comme ay application web ay ces genre de choses wala ay site internet ay kii nii application mobile ces genre de choses dans ce cas mën nañ ni mën ngaa choisir web ou mobile quoi ñoom ñoo lay gën a correspondre ak yooyu noonu voilà alors fii bon ok bon fii nii maintenant pour les étapes comme ni ñu ko waxee déjà étape 1 mooy def sa choix choisir yow ban domaine nga bëgg en fonction yow si sa nature ak sa profil ni nga mel après étape 2 mooy jàngale fondation maanaam loolu mu xam ne mënul ñàkk daanaka domaine yu si ëpp da ngay soxla ay logique algorithme yi ay GitHub bon pour mën a gérer ay projet wala voilà ces genre de choses Linux aussi créer ay mini projet ak tamit tuuti anglais bi bon pas forcément nga dégg anglais 100% mais anglais boo xam ne da nga mën a comprendre tuuti l'informatique ces genre de choses quoi waaw fondation yii nii nekkul ay choses yoo xam da ngay ñëw rek jàll ko nii nii quoi qu'importe le domaine boo jàng la plupart des cas yii nii da nga koy soxla parce que domaine boo si mënti dugg yii nii da nga koy soxla quoi ay algorithme logique tout ça domaine boo si dugg yii nii da nga koy soxla quoi donc qu'importe boo choisir foo nga jàng les fondations ba pare après nga commencer spécialiser si domaine boobu noonu outils yi comme langage yeeg yooyu noonu quoi léegi fii étape 3 bon construction passer de la théorie à la réalisation là nga commencé def ay mini projet déjà di participer si ay challenge du moins def ay défis di créer say mini projet di créer portfolio mooy maanaam comme ay benn genre site wala application wala fenn foo xamante ni mën nga faa montrer tous ces say réalisation sa liggéey ak say connaissance say compétences tout ça quoi voilà du coup une fois que ngeen choisir seen domaine jàng les fondations après fii da ngeen commencer mettre les choses en pratique parce que théorie kese du doy quoi voilà léegi fii bon fii pas grand chose bi ñu fi mën a xool voilà maintenant pour finir comme on dit le meilleur domaine est celui qui correspond à votre personnalité parce que effectivement domaine amul benn domaine bu gën beneen bi domaine informatique yëpp baax yëpp am solo et tout quoi donc peut-être domaine bi gën mooy domaine bi la gën a correspondre si yow quoi moom mooy nekk domaine bi gën si yow quoi amul juste nit ñëw dem si nit naan ko ban domaine moo gën wala genre yooyu noonu quoi parce que nit ku nekk ak ni muy penser ni muy xalaatee tout ça nit ku nekk ak ay idéem nit ku nekk ay connaissance am ak xelam fu mu toll quoi donc amul benn domaine bu gën beneen yi mais ça dépend si yow nit ki nga doon sa profil genre yooyu noonu quoi après bon souvent aussi on entend dire ça que l'IA ne remplace pas aussi bon les humains, elle augmente leur valeur ça aussi c'est vrai parce que IA peut-être mën na toucher yenn métier mais mënu remplacer complètement nit ki parce que dañuy soxla ay personnes yoo xam parfois ñooy mën a corriger IA bi wala ñoo koy mën a guider wala ñooy mën a nekk en interaction ak moom wala voilà di mën a parfois IA aussi tamit day am ay limites donc personnes yooyu ñoom ñoo koy gën a compléter quoi voilà après là on dit l'importance n'est pas d'être parfait mais de commencer de pratiquer et de progresser effectivement parce que laa duñ la par exemple nga maîtriser lépp wala nga nekk garaaw tout ça wala nga am benn intelligence lenn kese nga soxla mooy déjà foog nga commencer parce que bëgg yomb na mais foog nga passer à l'acte aussi ngay pratiquer di progresser pratiquer bi fii mënu see ñàkk parce que informatique bu fekkee da nga ne yow da ngay def informatique ba pare yow doo pratiquer daanaka ay connaissances yu théorique kese nga am te loolu noonu amul valeur ci kanamu entreprise yi ak kanamu nit ñi quoi voilà lii nii moom moo nekkoon suñ tuto bi sur les domaines de l'informatique bu nekk ay avantages ak inconvénients am ak nan ngay def ba choisir sa domaine maintenant bu fekkee ni que ñu ci wax am na formation yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy joxe directement sur la plateforme comme tout ce qui concerne par exemple les programmations développement web mobile tout ça soo leen duggee suñ plateforme di ngeen ci fekk formation yi di ngeen ci mën a fekk boo ma présenté leen ko fii nii voilà gis ngeen fii nii bu fekkee da ngeen bëgg a def ay affaire développement logiciel tout ça comme ni ñu ko waxee ak langage C++ ce genre de choses wala Python am nañ fii nii suñ formation yi directement en C ou bien Python
bu fekkee développement web la aussi am nañ formation bi gis ngeen HTML CSS mi ngi fii wala développement bon ou bien JavaScript aussi. Après affaire tout ce qui est logique algorithme et tout aussi am nañ fii suñ benn formation mi ngi fi ba léegi et fii liy rendre formation yi flexible mooy que ni fii maanaam dañ lay jox ay notions techniques quoi maanaam langage yeeg yooyu dañ lay jox après comme ça domaine bu nekk di nga si mën a avancer comme par exemple langage Python mën nga ko utiliser parfois côté cybersécurité pour automatiser ay trucs wala côté réseau pour automatiser même chose ay script tout ça waaw mën kaa utiliser si domaine yu bëri. Fekkee développement web aussi même chose am nañ HTML CSS bi et tout bon algorithme bi voilà et langage C aussi pour tout ce qui est programmation cybersécurité ces genre de choses quoi. Aussi pour la pratique aussi tamit mën ngeen pratiquer directement gis ngeen sur la plateforme am nañ exercice en Python JavaScript C voilà am nañ tamit défi beeg yooyu noonu quoi. Voilà léegi moom moo nekkoon tout ce que vous devez savoir avant de vous lancer dans l'informatique et tout. Et là maintenant ce qui reste c'est juste xool yow ban façon nit nga choisir ce domaine passer à l'acte et aussi suivre nos formations faire les exercices et tout quoi jaa ngeen jëf.